latif maanaam damay am jaaxle tuuti. ci nit ki bu fekkee ni xam na latif. nan la nit mën a xamee turu yàlla woowu ñu naan latif di am problème. wala nan la nit ki war a mën a xamee turu yàlla woowu di latif di am jafe-jafe wér. ndax yàlla moom mooy tege feebar. waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara. waaye latif nag dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa mën a saafara lu baree. ba pare ëmb lu baree. ah bon waaw parce que ñu bari danaan latif moom ak ñeewante rek la. waaw ñeewante waaye nag koo ñeewul maanaam ñeewante dafa am solo ndax yaay sax ci ñeewante lay nàmpale doomam ci la koy yare ci lay def li mu bëgg a def yëpp ci moom. kon nag turu yàlla yi maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee. maanaam yàlla dafa am ñetti junniy tur. junni bi jox anbiya yi jinnu bi mu jox ko malaayika yi indi ñetti téeméer ci tawraat ñetti téeméer ci injil ñetti téeméer ci zabour 99 yi mu indi ko ci alxuraan waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi téye ko. léegi nag latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melaw yàlla yi la bokk. kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a jël ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo fi ne latif boo ko xoolee adadam 129 la. léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa latif di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def dana defar addunaam defar àllaaxiram moom latif. ci kalimatu latif boobu. moom yaa latif chaque heure bu jullee rek 129 yaa latif lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def sunu borom dana ko may. bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot maanaam mën nay def latif yaa latif 129 waaye nag baxiyatu awxaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa latif bañ ko wutal lim. moom it sunu borom dana ko dimbali dina ko booleeg ñuy faj aajoom ba pare dana mën a faj aajoy jaam ñi moom latif. fi ne xoolal latif fi ko yàlla nëbb. sëñ Maodo fi ne boo xoolee rahim turu yàlla boobu ñu naan rahim. boo ko calculer valeur numérique am mu ngi lay jox 258. 258 mooy latif 129 multiplié par 2 boo ko xoolee mooy 258. kon latif. yërmande mu mel dafa nekk ñaari rahim. waaw ñaari latif mooy benn rahim. 129 multiplié par 2 mu jàpp rahim. kon nag kon lépp latif képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéey. deux latif égal rahim. égal rahim léegi nag noonu la latif maanaam noonu la bëree ay lim. ay lim ak ay kéemaan yoo xam ne képp ku ci jàpp rek sunu borom dana la dimbali. léegi nag xoolal fi ne nii latif boo demee ba multiplier ko par 7 boobu moo lay jox 9h03 moom la mag ñi di nëbb naan la 9h03. 9h03 lu ko wund mooy 129 multiplié par 7 moo lay jox 903 903 mooy jàpp turu yàlla woowu mooy jàpp ahamun saxakun xalaxun yeesun tanaru boo ko calculé 903 la boo jàppee tasun akamun aliyun na su xaxaru boo ko jëlee 903 la léegi nag tasun akamun aliyun na sa xaxaru boo ko jëlee di ko liggéey képp koo xamante ne ni exemple da ngaa nekkoon ci liggéey moo xam ci gouvernement nga nekk ñu wàcce la wala nga nekk ci liggéey société ba daanu wala nga jekki-jekki feebar boo xamante ni kenn xamul lu mu doon. jëlal 903 nga adat sa tur boole ko ak 903 bi lim ba mu la jox nga liggéey ko ci tasun akamun aliyun nasu xaxaaru waaye nag da ngay bind laa ilaha illallah 45 fatihatul kitab 45 wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan 45 léegi yooyu yëpp nga boole ko jox ko nit ki bu ko sangoo nga wérdal ko lii sunu borom dana ko delloo ca martaba ba nga xamante ni nii ca la nekkoon. ci makkaan mi nga xam ne ca la jóge woon sunu borom dana ko ca delloo. mais loolu lépp ci ndimbalal latif la. latif tamit ba tey jii nit ki nga xamante ni nii daa am problème bu mu mën a doon. am na bu ñu naan ibnu xajar mooy bi ngay julli ñaari rakka benn bi nga def fatiha alam nasara fatiha iza jaa boo noppee nga def astaghfirullah téeméer def salaatu ala nabi téeméer au lieu nga naan yaa latif nag da ngay indi al latif 4444 al latif léegi boo noppee ba 4444 yi muy ñeenti kat waaw nga def laa hawla wala quwwata illa billah aliyul azim 500 juróomi téeméer boo paree nag nga ñaan sa aajo ak aajo ji lu mu mën a doon suñu borom dana la ko fajal. loolu yëpp ci latif la. te lépp ci tëgginu latif la. ci tëgginu latif la maanaam nga xamante ni fi ne Ibnu Hajar boobu boo ko liggéeyee noonu lay demee ba tey jii ki nga xamante ne tey yàlla dogal na moom it mu amaat aajo joo xamante ne nii dem na fu ne ci àdduna mënta faju maanaam mooy jël 129 multiplier ko par 129 mu jàpp 16641. ok 16641. mooy am raxasun xas-xasasun sax-sasun xas-xasasun
loolu baat boobu ma wax noonu boo ko waxee am nga 16641 latif léegi nag boo toogee nga def yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif 16641 moo xam suba la ak ngoon ba mu mat juróom-ñaari fan nga di ko liggéey amul lu mu mën a doon te sunu borom du la ko fajal waaye nag boo koy liggéey dafa am charte bi mooy nga bañ a lekk yàpp bañ a lekk jën bañ a naan meew lépp loo xamante ni daa am ruux nga bañ koo lekk bañ a bari wax di jàng alxuraan li des ci waxtu yi ak di def salaatu ala nabi nga xamante guddi gi bu guddi gi jotee nga def 16641 latif topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan amul lépp loo ci bëgg te sunu borom du la ko ci fajal ci moom latif léegi nag am na beneen yoon boo xamante ne nii sama mbokk sëriñ si laa koy may bi nga xamante ne da nga koy duggee xalwa mooy bi ñuy wax zaftaweex mooy 16641 multiplié par 7 soo ko xoolee day doon 116487 muy zaftaweex léegi nag zaftaweex boobu boo ko jëlee sëñ Maodo mooy boo xoolee talsam bii nii zaftaweex la jàpp mooy saqin saxaloosin saqin saxaloosin saxaloosin saxatoosin saqin saqin saxatoosin saqin saxaloosin saqin saxaloosin saxafoosin saqin léegi loolu lépp mooy 116487 latif amul aajo ju mu mën a doon ci àdduna te sunu borom dana du la ko fajal li ci ëpp solo rek maanaam bal lay doon maanaam moo ëpp doole bal sax ndax bal fi ne nii mën ngaa dóor mu may wala nangam ak nangam waaye lii kënu la foo xam foo ko dóor moom day exploser amul benn aajo ju mu mën a doon te suñu borom du la ko fajal fi ne nag ñu bari na jàpp nañ ne latif faj aajo la man latif waaw ñeewante gi nangam mais latif fi ne nii am na ci yoon woo xam ne ku ko def ku la laal ci àdduna yàqu bi ci kalimatu latif fi ne bu ñu demee ci suuratul baraatu maanaam suuratul tawba léegi boo demee ci baraatu fi ne boo xoolee saar bi yëpp 129 aaya la fi ne boo wutee 129 xalima bu ne nga binde ko benn aaya bind yaa latif boo paree damm ci diggante bi waaw ci diggante da nga def aaya def yaa latif waaw damm xalima bi teg ne ba mu mat 129 nga lakk xalima yi ba mu nekk dóom nga def ci biir saafara si léegi nga wut 129 garabi xay yoo xamante ne am na sunguf soo xam sunguf yi yëpp nga boole ko def ko sunguf def ko ci 129 garabu xay nga boole def ko sunguf def ko ci biir saafara si wut 129 doomi kaan yi def ko ci 129 xeer nga def ko ci 129 puso nga def ko ci képp ku la liggéey faatu waaw ndax ci latif noonu la waaw parce que li nga wax ci baraa mooy suratu tawba mooy suratu 129 aaya effectivement noonu la waaw mu toll ak adadu latif ok fi ne latif dafa garaaw fi ne ba ci 903 boobu boo gisee xasida gi Sëñ Tuubaa bind ñu naan ko wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin li tax mu garaaw boo ñëwee am na ci benn bayru huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimu wa lahul azmaanu boo ko calculé 903 lay jàpp waaw te ñetti ay tur yàlla la moo ay tur yàlla la huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimu wa lahul azmaanu soo ko calculé mooy 903 moo tax fi ne nii xasida googu dafa garaaw trop moo tax nag latif nag doon loo xamante ni nit ku nekk alaaji Maodo war nga ci gën a góorgóorlu di ci jaamu yàlla noo ko bëggee maanaam latif ak fànn boo ko mën a song waaw ñu bari dañuy wax ni latif boo ko dee téye da lay fay ak da lay nangam dañoo xamul tur yàlla rek tur yàlla bu mu mën a doon amul benn tur yàlla buy lore xañ na kay lay lore ci sa jëmm la ne waaye tur yàlla moom du lore ala kulli